le grand champion mo and ak ñi nga xamni ñoo di wa dekkal ndaysan and ak wa jandar way and ak ñi xamni ñoo di wa bayax le grand champion ndaysan le grand combat ak ñi xamni ñoo di tonner ñu ñoo ngi non ndaysan moy Tony Junior le grand champion le jandar wara bari ak kan nga xamne mo di toner le géant sand le géant ray nonu wala ñay bi sand way mo dan ba ci marka L'expérience face à la jeunesse. L'expérience face à la jeunesse. Dafa xew ok dafa xew xalé yi ak mag bi mais est ce que xam nga xalé bi lan la gallo xalé bi lim gallo moy nan wax ni ko mais xam nga ni dafa indi lamb dafa indi lamb tay mais gis na fi morso bo xamanteni dikay aw sa mu tok ci armel ki koy am ki koy aw waaw diko ñew ci loxom waaw mu tok ci ay armel do ko def ndaga li ngay wax graw de mais gis na fi bejeen bo xamni ndaga li ngay wax graw de juroom ñetti bitaw juroom mu mo koy defar fuk ak juroom ñetti bitaw bejeen bi mu mo koy aw may tu ma sungu ci daga essa sonne ko muy duggu ci daga essa ci wada beure dañ ko ko sonti ma wax ak yow daga essa day wax lu graw sonna ki tay li indi ci walu ñaan aha xam xam bu ñu tok lay di tay manam mystique ma dafa bari mais tout ma rouge noir bi xale bi dafa bari ci ñaan mystique ba mais téré bi ngay wax téré bi ñew ci armel daga faaw nga taxaw ci waaw téré bobu ñaga faaw nga ñewal ci téré bi lolu dang koy jox ko xamni musul moy yalla dang koy jox musul moy yalla mu tok ci armel mu tok ci armel dat la koy defaral dat koy aw bokay tak aha jigen du ko fekke jigen du ko fekke bokay son aha jigen du ko fekke boko solé ba pare lolu tay la xale bi indi boko solé ba pare aha ñew ci bir geew aha bi sifflé mën na nawtal sa adversaire ar bi sifflé mën na nawtal sa adversaire fi sa adversaire ah ya fa yegg da nga yaay wax lu graw gis na ci mom mystique ma dalañ ko xamni aha set lu ko su demé ci mbagn geewal aha da na ko tek da na tegg galañ gi da na tegg galañ gi mais kon mystique ma est ce que toner indi na lu mëna dékkul li nga xamni moma jaaxal ton jour indi ko waye toner aha donko sen do ci fitu ko sen do ci fitu mu final do fitu ko ci ketal mu final mais nak damay faral di deg borom xam xam nan beur li may dal ñew ci estat non waxi dox la de waxi dox beur li may dal mi ngi fi beur li may dal keur ga ma ngi fi ma ngi ci keur ga waaw tay da nga gis ni mom Tony Junior di ni lu wara man antoner ko lu ñaan ko rek ci waaw waye nak ay dernier de glace fo le bir mo nek dernier de glace mo nek da tay sa
Lambasagina, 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 lambasagina